أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبيين وإمام المرسلين. حسبنا الله ونعم الوكيل. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñuy topp ci Makka TV Asrarul Quranul Karim ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaan baax di bëgg ci topp gi ak bàyyi xel gi comme niñ koy baaxoo rek waxtuñ ko jot ki may ñëw jox leen ay sirru waaye secret yu am solo yu wér loolu yu bàyyi ko ci Alquranul Karim tey secret bi mi ngi aju ci maanaam ñaari diggante yu am muskila maanaam benn jafe-jafe wala benn dëngoo li ci mel ni ñaari way dencante yoo xam ne da doon nekk ba te yàgg jafe-jafe am seen diggante nga xam ne daanaka kenn dootul tuddati moroom la wala li ci mel ni ki nga xam ne dafa nekkoon ak benn soxna di ko labat ngir fas yéene def ko soxna mu jekki-jekki diggante bi kat muskila am ci léegi nag ñu bëgg lu saafara loolu kenn ci ñoom bëgg loolu wala kenn ci bokk yi ngir diggante bi woy ngir lam ca na mu am ko muy def ko soxna ba ci ñaari xarit ba ci ay mbokk incha allah rabbi muskila boobu bu amee mbokk yi boo jëfandikoo li ñuy waaj a indi ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala maanaam ak juboo dana am seen diggante yàlla dana def tawfeex ñu daal di juboo ca na mu gën a yelle mu doon la am solo lu wér ñu fas yéene joxe ko li wacci llaahi taala bu ko defee mbokk mi da ngay jàpp ba sell rek nga toog jublu xibla maanaam wut lu mel ni ab ànd boo xam ne dañ ciy def ay xal muy boy ndànk maanaam du boy goo xam ne mën la déranger yow mi def liggéey bi nga wut lu mel ni xeeru ban yi li ci mel ni mën na doon sax palaat yi nga xam ne palaatu ban la palaat yi nga xam ne ban lañ koy tabaxee palaat yooyu nga xam ne boo ci amee benn morceau rek ba nga xam ne bind mi day ci xaj incha allah rabbi dina baax am na xeetu doj yi nekk ci wetu géej nga xam ne day mel ni plafond day tàlli ritax xeetu yooyu boo ko amee baax na incha allah nga bind ko ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala lépp loo ci bëgg rek yàlla dana ko defal dina ci def tawfeex mais bu ko defee loolu boo ko amee da ngay teg ànd bi wala lu ci mel ni fourne bi nga def ci ay xal maanaam day boy ndànk rek nekk loo xam ne mën na doon ab doom sax boo xam ne mën naa tàngal doju ban boobu léegi bu ko defee nag nga bind ci mbind moom ngeen gis nga ci bind moo commencé ci ajib yaa taqataxoos bi issatil xordul maknoon xaaxarul alxibaad bil mawti wa huwa xayu laa yamut allasi axtajibu an il absar almaliki alxaxaar anooxa big bu xonq nga koy bindee soo ko amee soo ko amal nit mën ngaa continuer noonu bindee ko big bu ñuul wala big fàtte bi nga koy bindee wala moo xam daala allazi zilat lahu riqaab aljababiratu wa xadaqat lahu lmuluk al akabira allahu sul jilali ahiyan sarrahiyan asonayi adonayi osiyaot ala sadiyi ajib ya taqataxus bi xaqil xudra al azliyata ajib
anta wajuduka am xis yooyu li commencé ci am xis bi bu xonq koy binde ak xis xas xasam bis xasab xasab xalaytis xalaytis tamis talsibus foofu la yam li commencé ci am xis ba talsibus moom bi bu xonq koy binde soo ko amee nga continué alxaliyul ahla assamiul basir asadiq waadiq rabul azali samat mufni alzawal wala yazaalu ajib yaa taqataxuus bi asamatillahi wa jalalihi ajib wa ajrub fulaan boo ne ajib wa ajlib da ngay def diw bi mahabati diw al wuqa al ajal al saada al saa barakallahu fiikum wa aleykum foofu ngay dugal waji boo ñëwee ba ne ajlub da ngay bind turu ndaw si daal di def turu ku góor ki ku ci sàkku rek moroomam bi mahabati fulaan nga def ku góor ki incha allah rabbi daal di àggale mbind mi soo ko bindee noonu nag ci laataa li ngay bind lépp nag kii bi fi nga koy bind mi ngi tàng maanaam mi ngi tàngaay bu yam noonu rek comme noonu ma ko waxee nga xam nekkul lay tàngaay boo xam da lay déranger ba doo mën a bind li nga bëgg a bind te bu ko defee incha allah su paree nga tiim ko soo ko tiimee nga jàng ci lii nga xam ne moom nga doon bind nga jàng ko ci kaw li nga bind tifli ko ci yaa ngi koy jàng fukki yoon maanaam ñaar fukki yoon ak benn 21 fois soo koy jàng nag da ngay sooy def liggéey bi maanaam da ngay parfum da ngay xeeñoo xet bu neex lu ci mel ni turay liban ba wala parfum liban incha allah soo ko amee baax na bu ko defee ci kàttanu yàlla nga commencé liggéey bi soo paree nag nga daal di koy yóbbu ci ndox moo xam mën nga ko sànni ci géej wala nga sànni ko foo xam ne ndox daal dafay cal ca ndox mu sell la nga sànni ko ci géej mën nga ko sànni ci géej ndax fii moom daanaka ay dex yooyu yóbbu fi incha allah nga bàyyi ko noonu ci kàttanu yàlla da nga daal di gis njariñ li di nga ci gis lu yéeme ci sa diggante ak moom incha allah moo xam ku jigéen kee koy def moo xam ku góor kii yëpp mën nañ ko def incha allah mu doon lu am solo lu wér a wér ñu joxal leen ko li wacillah di wax rek ngeen gën di wéy di abonné waaye di partage yu mbokk yi ngir ñëpp mën di si jot ci jariñ incha allah ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax ne téere lasaraar yi am na fi PDF yi tamit am nañ beneen bu bees bu génn loo xam ne mi tey jii rek lay door a pare ku ko yittoo rek boo nu defee siin ci kàttanu suñu borom subhanahu wa taala danga ca mën a am mu doon lu am solo ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen topp di leen jaajëfal ci topp gi jërë ngeen jëf waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu